sant sama sëriñ Cheikh Souleymane Niane. li ma leen jox comme dugg ci dënam aljanna la jëm comme dugg ci dënam aljanna yéen ñëpp bég leen te xam ne aljanna la jëm waaye wax leen laa ilaha illallah nag laa ilaha illallah waay na dëggal. sant sama sëriñ Cheikh Souleymane Niane. ndax nit am na moomeel kaw suuf. parce que dafa loolu moom sax dama koy dégg. maa moom lii nii laa ci war a def nii laa ko war a defee dama koy def nii dama koy jaay nii loolu bari na trop parce que mais tamit loolu yëpp nit ñaari ponk yi nga ma indil damaa wax ne nit balaa mu koy xam ne loolu noonu nekkul moom moo ko moom foog mu am tawxiit fekk nit ki amul tawxiit mënul base ñaari ponk yooyu noonu moom mënu koo comprendre maa moom suuf si maa moom kër gi maa moom dëkk bi maa moom lii maa moom lee yow da ngaa war a poser sa bopp question kan moo la moom Baye Modou da ngaa war a poser sa bopp kan moo ma moom man kan moo ma moom. suñu borom bu la ko joxee pour nga jëriñ si nit ñi pour nga xalaat moom amul xel suñu borom moom deful maanaam comme ça di xalaat toogatul ci xalaat yow la defal xel mais moom toogatul ci xalaat dafa amal la lépp mission mottal la mais yow la amal xel pour ngay xalaat. xam nga ma lay xalaatuñu loolu moo tax nga ne leen yaa leen moom dëgg la mais yi nga xam ne am nañ science boo leen naree jaay yenn saa yi dañuy riposte yow itam say suñu borom bu la buggee jaay da ngay riposte parce que da nga am xel ba pare mu bàyyi la parce que da laa yërmaandem nag moo lay dugal arjana wala safara loolu nga war a science xalaat ko yaa ngi dégg mais kon donc nit ki lu mu am xam nga ne kon amoo dara. waroo xëccoo ne man maa moom lii man maa moom lee mais loolu pour nga ràññee ko foog nga am tawxiit foog nga xalaat wax ne man xamoo ne boo toogee nit question yi la war a poser boppam man kan laa fan laa jóge lan moo tax ma wàcc ku ma wàccee lan moo tax mu wàccee ma fan laa war a jëm lan laa ko war a liggéeyal mais question yooyu noonu boo ko mënul poser sa bopp rek yow nekkagoo nit xëy lekk ba suur rek. dem sa yoon liggéey demaat xalaataat leneen mais foog nga posé sa bopp question yooyu boo ko répondé rek ci ngay door a nekk nit boo ko répondé sa bopp ci ngay door a nekk nit xam ne man aw ma nekkuma ki fi nekk moom moo ñu moom lu ñu moom donc ñun moomuñu dara amuñu dara nit moomul dara bu toogee wax ne di maa ko moom ne ko yow kan moo la moom parce que moom dafa am ku ko moom léegi ku ko moom noonu nag dafay soxla beneen ponk bi moom nit li kii demul la dafay rëy kii dafay rëy nit naka la mu ne rëy nit duñ tam kilifa bi demu kon kilifa bu mag bi mooy yàlla moom lañ war a tàmm dem parce que moom moo ñuy jël lan moo tax mu fekk fii nit koo xam ne feebar mu jël ko yóbbu ko lan moo tax nit tàmm ko ne demu nga kon moom mooy jël moom mooy demu bu mag bi mais nit du demu bu mag bi mooy suñu borom loolu lañ war a xalaat moom moo la amal ba pare lan lay def sa cër yi da ko yóbbu ci suuf parce que suuf si ci branche am la bokk ci moom la bokk dafa bokk ci cëram ngelaw bi air bi da koy delloo ci ngelaw bi parce que ci jumtuwaayam la bokk moom ci branche am parce que moo globalisé loolu lu nekk ginnaaw suuf ndox ba sa daay dem foofu noonu yuuxu ba lépp mu ko ne mu yóbbu ko fi mu parti am kon xam nga ne moom dafay complété boppam aussi dafay complété waat boppam donc da lay jëlaat. parce que laa tegoon ngay missionné mais boobu moom bu mu xiifee da ngay lekk kon moom mooy dem bu mag mais waruñoo wax ne di mooy dem déedéet lu tax duñ tàmm yàlla dem parce que science dañoo war a xalaat kan yow yaay tàmm kii ni day rey nit doo xalaat ki nga xam ne moom moo rey ñuy rey sakk leen di leen di jël nit juddu tey léegi mu jël ko am moo tax lool lu tax tàmm ko dem ngay tàmm nit dem caaxaan yooyu lañ war a bàyyi loolu nag foog nga am maanaam science foog nga xalaat foog nga fikru parce que l'esprit pour loolu la pour fikru méditer de penser de réfléchir xalaat lan moo tax lii tubaab bi loolu la ñu rawee bu ñu lekkee day toog imaginer lan laa war a defar suba lan laa war a defal léegi lan laa war a def ba lii nii ba environnement bi jub lan laa war a defal ba lii nii mën a jub loolu la ñuy rawee parce que ñun amuñu science boobu boo duggee tik parce que dañoo sonal seen xel yi dañ ko sonal j'espère que ñaari ponk